Rewmi 24 TV. beneen bi nag mooy ne beneen bi nag mooy ne instant bii may wax ak yéen nii Cap Manuel mi ngi mel ne fi mu toll nii Touba Sandaga centre commercial Touba Sandaga fi may wax ak yéen nii Cap Manuel mi ngi mel ne fi mu toll nii parce que Macky Sall fi mu toll dafa woote président Niger bi ñu wàccee woon président Niger bi ñu wàccee Macky indi na ko Sénégal fii yónni ko si Sonko ak Bassirou fi mu toll nii mooy médiateur fi mu toll nii waaw Mouhamadou Youssouf instant bii nii mi ngi Sénégal fii moo dem Cap Manuel pour négocier ak Sonko ak Bassirou kon nag nee nañ Bassirou dafa lànk ne du génn waaw loolu la ko nay wax nee nañ Bassirou dafa lànk dañ nga bëggoon génnee mais dafa lànk nee du génn bàyyi patriote ci kaso bi loolu moo dafa ne bàyyi na patriote bi bare barke démb ak tey ñi ñu bàyyi ëpp na ñaar téeméer nit barke démb ak tey mais ñoom ñëmuñu kaa publier ñoom parce que gàcce la si ñoom parce que gàcce la Bassirou ne si kaso bi di campagne kooku defet international la ci ñoom fi mu toll nii ñu ngi xuloon seen biir nee na Bassirou génn par force parce que nee na Bassirou bu nekkee ci kaso bi Sénégalais yi ñëpp moom la ñuy wotal nee na Sénégal dañ koy ñeewantal instant bi loolu mooy cool seen biir ñu ngi xuloo ngan ne xuloo seen biir